ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen dalal ci seen bi seen si la Ndanane Techno di leen wax ngeen wéy di abonné aimer ak partager vidéo yi. tey nag suñu vidéo tey bi nag mi ngi jëm ci yéen ñi nga xam ne da ngeen di jouer pari foot muy xbet. dañ leen bëgg a présenter benn site boo xamante ne si day joxe ay score exact. waaw comme par exemple fekkoon Max Rom bi ak Torino bii la day joxe benn score, mais score yooyu muy joxe nag nekkul ne moom mooy score yi nga xamante ne moo war a am ci match bi, mais moom day analyser ab site la day analyser comme ki analyser football. léegi day xool ñoom ñaar seen performance mu analyser léegi bu ko defee yow moom bu joxe score léegi yow bu ko defee yow di nga mën a xam maanaam di nga ci mën a sukkandiku pour mën cee miser bu fekkee ci wàllum bii ngay jouer comme boo demee total nga jouer fa bu fekkee 2-0 la def ko match bi léegi nga ne comme par exemple bu dee 2-0 la nga def ko 1 wala ainsi de suite daal yaay xool daal bis boo gisee score bi nga xool yow li la sa xel may nga def ko. waaw te en plus bu joxee score boo duggee biir match bi da koy analyser. waaw lu wax maanaam wax li nga xamante ne si moom moo tax waaw mu joxe score boobu noonu. site boobu lañ leen bëgg a présenter tey acca sama gars yi ñu def. waaw da ngay ñëw ci sa Google Chrome, boo ñëwee sa Google Chrome nga bind lii correct score prédiction comme ni ñu ko bindee nii. léegi bu ko defee nga bës léegi boo bësee site bi ba mu tijji ko léegi da ngay wàcc. léegi boo wàccee nga ñëw fii nii fii am logo vert bi bee bi léegi nga ñëw foofu nga dugg ci biir site bi. léegi boo duggee ci biir site bi match yi war a am suba ginnaaw suba yëpp championnat Algérie championnat yëpp yi nekk monde bi yëpp lay indi. léegi par exemple bu fekkoon championnat Italie nga bëgg a jouer wala nga championnat France suba match bee moo ci am. comme par exemple Auxerre ak Sochaux bii nii 1-0 la jox Auxerre léegi yow nga xool léegi match bi 1-0 la boo duggee ci biir match bi dafa lay wax gis nga mii nii bu dee championnat France la français la koy bind, bu dee match bi comme waa Angleterre la anglais lay bind, analyse mathématique lay bind. gis nga mi ngi nii les statistiques prédisent un résultat à temps plein 1-0 vainqueur sera probablement Auxerre. léegi bi nga fii da koo jox moins de 2,5 maanaam match bi du am 3 bi fii moom la def. loolu neexee nga jouer loolu ak boo liiree ba ci suuf daal di nga comprendre ak yeneen match yëpp boo defee retour match yëpp championnat yëpp lay joxe. moom match yi war a am tey rek lay joxe ak yam ci journée bi lay joxe boo xëyee suba bu indiwaat yeneen match. yaakaar naa lii nii dañ la permettre nga mën di parier ci coupon yi daal. waaw boo xoolee fii nga dem nga jouer ci match boobu noonu. gis nga match boobu moo nekk nii bu ko defee yow boo duggee ci biir match bi léegi moom dana match bi du am 3 bi léegi boo ñëwee total léegi nga def nii nga ñëw daal di parier fii. soo paree nag soo defee say match ba pare nag nga def sa groupe toog xaar yàlla. néew ma nag day jàpp néew ma du jàpp li waaj day analyser moom day analyser rek léegi bu defee yow yaay xool la sa xel jox nga def loolu. di leen jaajëfal bu baax a baax di leen wax ngeen wéy di abonné aimer partage vidéo yi ñu ngi ñëw ci yeneen vidéo incha allah jaa ngeen jëf gaay jaajëfate.